La ilaha illallah. La ilaha. abonné leen ci seen site Niane TV. Niane TV au service de sang Cheikh Souleymane Niane njambe borom daaru borom guddaay séréer La ilaha. woy leen di suivre suñu ay programme ci suñu page Facebook YouTube wala Instagram. jotaay bi di ci jiital sunu sang bu tedd bii di Cheikh Souleymane Niane di ko ndokkeel bu baax ci yitte ji nga xam ne moom la am ci toolub yàlla bi ñu ngi ko ci ndokkeel bu baax a baax di nuyu imam bi di nuyu it borom dëkk ak njaboot gi ci dëkk bi yépp ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di siyaare Cheikh Sagar ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ndokkeel it di jàmbaar ci toolub Cheikh Moussa bii ñu koy ndokkeel bu baax di ko ñaanal yàlla di nuyu it sunu baay bi nga xam ne yàlla atti na mu teew ci jotaay bi muy Baay Koor moom it bokk ci ñi njëkk a naan ci kaasu Cheikh Moussa yi moom it ñu ngi koy ndokkeel bu baax borom yitte la borom pas-pas la ku bëgg lu baax la ñu ngi koy ndokkeel bu baax di nuyu it dëkk bi yëpp di nuyu it yaay yi nga xamante ni tey ñoo nekk ci daara yi war a di wax ne ñoom ñëpp ay yaay lañ yaay daara lañ ndax seen doom yëpp doomu daara lañ yaay yooyu tey ñu ngi leen di nuyu ñu ngi leen di ndokkeel fu xale yi yegg tey ci yàlla rek ñoom bokk nañ ci ànd nañ ci ak ñoom nangul nañ leen doxuñ benn yoon seen diggante ak seen borom gannaaw jublu nañ bu daay daal yëg nañu yàlla rek la ñuy rëbbi ñaanal nañ leen gunge nañ leen bàyyi nañ leen ñooñu ñu ngi leen di ndokkeel bu baax xale yi programme bu mu mën a doon suñ ci duggee seen loxo da ci jiitu programme bi def nañ ci lu am solo ñoom yaay ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax loolu danañ ko bàyyi sang bi mu féete la ñu tagg sant googu ci yéen su ko defee tamit ñu dugg ci liggéey bi lenn la borom daar waxoon ne woote wuñ ay naxe xanaa ku ko yëgut wax na kaddu gu am solo woote wuñ ay naxe xanaa ku ko yëgut mu ne njol màkk mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa makkatal mukarrama waa màkk ñoo ko génnee màkk mu dem madinatu munawwara waa borom daaru mu ne dañoo yëgutoon ëmbam ba ñàkk a yëg ëmbam ba moo tax ñu génnee ko màkk mu dem madinatu munawwara Cheikh Ahmad Bamba ca Mbàkke mu ne ñàkk a yëg ëmbam ba moo tax waa Mbàkke génnee ko Mbàkke ba tubaab bi jot ci moom Cheikh Moussa mu ne leer gi tuuru fii di daaru nañ ko yëg te jëriñoo ko suñ ko yëgee daañu ko jëriñoo teg si ne lu waay am te yëgu ko amu ko muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw leer gi tuuru si nañ ko yëg te jëriñoo ko leer gi nag mooy mbuutu xam-xam bi loolee tey moo gane ci dëkk bii nga xamante ni mooy Daga Ndoup alhamdulillah seenu ndaw yu jigéen seeni ndaw yu góor ñëpp woomatu wuy ji yàlla ñu ngi leen ci ndokkeel bu baax a baax ci ànd bi nga xam ne moom lañ ànd ci yàlla te loolu yàlla dëggalal na leen ko ci alquraan waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu jàpp leen ci buumu yàlla bi te bu leen teqale ko borom daal mu ne buum bi mooy laa ilaha illallah fu waay jàpp ñoddi la ngay ñoddi dañ la wuy si alhamdulillah ñoom ñëpp jàpp nañ ci buumu yàlla gi kenn ku ne mu ngi ñoddi te ñoddeem bi mooy pas-pas bi ñu am ci yàlla ak sellal gi ak jublu yàlla gi mu jublu yàlla loolu dëgg la ci moom parce que làmmiñam wax na ko ma ay même temps xolam fas na ko te it ay cëram pratiqué na ko ba ñëpp yëg ne kii taalibe la bu dëggal ak taalibe bi te loolu rek mooy li am solo loolee nag ki ñu ci nandal yar ñu ci muy Cheikh Souleymane Niane muy jëmm ju baax ju tedd ju sell kooku ñun la Cheikh Ahmad Bamba wax tabir rijaala qabla suhba wala tushaa'i bi xumran aw sarahba balaa ngay ànd ak góor ñi natt leen ba xam ndax seen xaqiqa wér na wala wérut natt leen ba xam ndax seen axlaaqiya mardiya yegg nañ ci wala yegguñ ca ndax seen jikko yàlla gërëm na ko wala gërëmul ko
wala seen xam-xam dëppoo naag alquran wala sunna la imaamul Junaydi waxoon ñun suñ mbir mu ngi taxaw ci alquran ak sunna ñun biñ ko jarboo ay mbiram ci zahir ak baatin dañoo fekk ay mbiram taxaw ci alquran ak sunna looloo ñu doy ci moom ba tax ñu ànd ak moom te amuñ ci benn sikki sàkk ne alquran lépp loo xamante ni péep yàlla bii mu ngi koy yëngal alquran moo ko feeñal ba mu feex dang boo demee Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu wax na ne laataa muy yëkkatiwaat mbir mi càmbar na ko ci alquran fekk muy moom mu càmbar ko ci addis fekk muy moom mu càmbar ko ci waxi góor yàlla fekk muy moom moo tax damay faral di wax ne péeb yàlla bi bidaa amul ci lu ñu wax ci yàlla dëgg la benn nga yegg ca wala nga bañ ci yegg ña ci yeggut wuyu jiwuñ ñooñu suñu weddee ci ñàkk maandu lañ weddi waaye ñu wuyu ji suñ dëggalee ci maandu te lañ dëgg parce que la ñuy dëggal xam nañ ko ñaari kuréel moo am ñii dañu taxaw di continuer yàlla kenn du ko gis yàlla kenn du ko xam yàlla kenn du ci yegg kooku wuyu jiwut wooteeb yàlla bi kooku la muy wax wérut ki wuyu si woote bi yàlla bi yëg ne wax nañ ko mu dégg loolu mooy laa ilaha illa huwa ku xamagul yàlla ci huwa nga nekk parce que li ngay wax xamoo ko te aarifuuna yi dëppoo nañ ci ne ku xamul yàlla mënul jaamu yàlla borom daaru dëggal ne suma woote bi ku ko wan gannaaw foo mën a jublu sawara doo jaamu yàlla xërëm ngay jaamu lu tax baat bi hiya da'watu jami al mursalina bila istisna mboolem woote bi yonent yi yëpp baatub laa ilaha illallah woon moo tax ndaw loo gis mu jàpp laa ilaha illallah doyloo ko naw ko imaamul Junaydi soo leen rombee ndokkeel leen wax leen ne leen yéen am ngeen njëlbeen bu baax am ngeen mujj bu baax parce que mboolem yonent yi ñoom ñëpp la leen jàllale mooy baatub laa ilaha illallah borom daaru mu ne la maa ngi leen di moytandikuloo sëriñ bu leen di jëriñoo sëriñ boo xam ne chaque at mu ñëw ne la jox ma nga jox ko xañ na am nga loo lekk xañ na amuloo loo lekk mu ne la talalal nga talal la mu tëfli la dal di wéy borom daaru nee na yéen a ko def sëriñ waaye du sëriñ daf laa ëpp wërsëg wala ma ëpp la xel di la nax di la jëriñoo waaye sëriñ dafay def nga def su mënul def fekkee sant bi nga ko toppee sant bi doo si jot doo ko yóbbu seen kër su fekkee ne askan bi la askan bi doo si jot doo ko yóbbu seen kër lii la borom daaru wax su fekkee ne tëfli yi la demal sa ndey ak sa papa ñu def li la ndax seen tëfli yaa gën a wér ci yow sëriñ mooy ku yegg ci yàlla di yeggale ci yàlla sëriñ mooy ku xam di xamle sang mi daf ñuy wax ne sëriñ ak taalibe njëlbeenam mooy réer sëriñ mooy pépp xam-xam ci la taxaw borom daaru mu ne la taalibe li ko sos mooy ñàkk xam moom dafa xamul rek te bëgg a xam sëriñ li ko sos mooy xam-xam moom dafa xam rek te bëgg a xamle toog ne tàllal naa sama loxo képp ku réeree yàlla ñëwal laaj ma yàlla ma xamal la yàlla te li ma lay woon du ma la ko woon ci asamaan du ma la ko woon ci sama bopp du ma la ko woon ci lenn si sa bopp laa la koy woon te boo yeggee yow yaay njëkk a seede ne man yegg naa ci yàlla mu ngi mel ni malade bi dem hôpital rek su wéree moom mooy njëkk a yëg ne wér na mais du docteur bi sax mooy yëg ne wér na taalibi bi saa yuñ ko soxee laa ilaha illallah laa ilaha illallah nafyu ak isbaat la waxtu wootiyee laa ilaha illallah xaarifu billahi nee nañ yaa ngi xuus si péeb yàlla bi yaa ngi dàq di saxal dàq di saxal dàq di saxal ci dàq di saxal googu déglul laa ilaha kooku péeb dàq la mooy bale bi setal xol laa ilaha mooy bale bi selal xol mooy saabu bi wala nga ne mooy njàmp bi noo ko mën a tekki rek baax na lépp luy setal rek ci laa ilaha ci la taxaw ilaa allahu mooy xadara al qudsiya soo fa xasee yegg bokkaale jeex na kañaan jeex na rëy jeex na ngistal jeex na ku fa xas yegg nag da ngay julli te dootoo sëlmal da ngay dem si allazina an salaatihim daa'imoona kooku mooy julli aarifu billahi moo tax aarif bi mu ne julli dëgg mooy taqoog lan mooy taqoog sa borom aarifu billahi bi yegg ci yàlla xam na ne taqoog yàlla ku xamul yàlla mënu ko def kon su boobaa ñi tarbiyagul xam yàlla nañ tarbiyu xam yàlla du ay naxe déedéet ki la koy wax li nga jàng la jàng ni nga xeloo la xelu diplôme yi nga am la am diplôme yi nga am la am xel mi nga yor yaakaar ne yaa ko gën a yeewu jéggi na la bu yàgg kon su boobaa xanaa ñu delluwaat ca la waxoon rek ne ngëneel la rek yàlla ay neex ku ko neex mu jagleel ko yàlla jagleel na ko xale séeréer yi la ko yàlla jagleel mooy 3e génération laa leen tuddee yàlla jagleel te 3e maqaama la ci yàlla 3e fu mu la fekk daf lay yéegal 3e génération lañ ci péep yàlla bii ñoom ñëpp ñu ànd jublu Cheikh Souleymane Niane te loolu naxut leen jox na leen dëgg ànd nag ñoom ci dëgg loolu ñu ngi ko si ndokkeel bu baax a baax ñaareel bi mooy
ku réeree yàlla mënoo jaamu yàlla. addilla ci alquran, addilla ci hadis, addilla ci waxi borom xam-xam yi. yàlla wax na ci alquran ne fa'lam annahu la ilaha illa allah. xam leen laa ilaha illa allah ñu jéggal leen seeni bakkaar. moo tax gis nga xam yàlla su ngeen ko bàyyee xale yii barke bi yëpp ñoo koy mujjee. njëlbeen boo gis nag dafay tumarank loolu la baaxoon yonent bi benn jeune la woon bu nekk makkatal mukarrama di xëy rek di xaaru iraq di wàcc laa ilaha illa allah ñu ne doomu abdallah bi dof na parce que daf leen indee lu ñu xamut. ñu ne doomi abdallah bi dof na doomi abdallah bi dof na moom ci laa ilaha illallah moom ci laa ilaha illallah moom ci laa ilaha illallah bañ xëy rañaanee ko. rañaanee gi li muy tekki mooy jóge nga ci xadara shirku yaa ngi dem ci xadara alqudsiya. loolu mooy njëlbéen moo tax ñu ne la makka mooy baladu shirk dëkk bokkaale la. madina mooy baladu tawhid al madina al munawwara dëkk bi yàlla leeral mais du ay tabax yum leeral du suuf si mais xoluk jaam ña fa doon dund tawhid tàbbi ci seen xol ya bokkaale jeex. loolu mooy al madina al munawwara madinatu munawwara googu nag tey moo leen gën a si muy leen muy ndaw yoo xamante ni rafetal na seen xol yi ñu ànd jublu yàlla te loolu dëgg la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inni la aalamu kalimatan laa yaqulu abdun aqan min qalbi fa yubutu ala zalika illa aramahu llah ala nnaari wa hiya laa ilaha illa allah. yonent bi wax na ci hadis boo xam ne Sidna Omar moo ko solo mu ne yonent bi nee na xam naa baat boo xam ne kenn du ko wax si làmmiñam xam ko ci xelam xolam fas ko lu muy yàlla aramal na ci moom safara. Abu Sufyaan wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul benn leetar bu mu mës a bind benn buur lu muy laa ilaha illallah la bindal. leetar boobu nag tey moom lañ jox xale yi tey kenn ku ne xool ko sa bopp gis ko xool ko ci aalam bi yëpp gis ko lépp delluwaat ci jëmm yàlla ji. loolee tey moom lañ ànd ak jëmmu ji nga xamante ni mooy Cheikh Souleymane Niane muy ku yàlla baaxal muy nit ku tabe nit ku bëgg jaamu yàlla te yéene leen lool ñu xam yàlla. ku xamul loolu la xaj bi di bow ku xamul loolu xadara boobu moom ci la nekk. su boobaa nag ñi xam nañ waxee xam-xam ñi xamul nañ noppi wala ñu maandu. wali yàlla gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nga jël xeer toj kaaba gi moo gën nga noonoo benn ci wali yàlla yi. man hadaali waliyan faqad asantuhu bil harb nee na noonu wali yàlla daf lay delloo gannaaw te balaa ngay dee yàlla toroxal la. su boobaa nag kenn ku ne war a xam ne waxuma la sax noonu wali yàlla mais xaj bi nga romb sax sanoo ko ne cëm jàngal nañ ko si yonent yàlla no li kaddu googu xaj gu wax ko giiri dundam daf koo jooy bañ tuddee ko noon mooy jooykat bi waaye turam dëgg mooy yaskuru. kon nag waxuma laa koo xam ne yitteem ak bëgg-bëggam mooy jaam yi ñëpp mandi ci yàlla te loolu am na ci ndam dugg na Dakar toj ko dugg Maroc fa naaree nekk jàng ba jeexal tiir yi mu toog wax ñu dégg kooku amul cër ci yàlla mënoo ko kooku amul place ci péep yàlla bi mënoo ko parce que dañuy wax ne xawsul azam moo toog ci xadara qudsiya moo toog ci seesub yàlla bi ñaari imaam ñoo ko séq muy imaamaani muy xutbul irshad ak xutbul aqtab. kooku nag kooku yeneen débat la waaye ala kulli haal yàlla dafa am ay soldats yoo xam ne ñoo ko nekkal ci kaw suuf di ko liggéeyal bayloo wut leen tool déedéet dugalewul loon ci marché bi déedéet xoluk jaam ñi tëju ci yàlla mission boobu la leen jox ci kaw suuf pour ñu tijji ko 124 000 prophètes la yàlla yónni ci kaw suuf Musaa ne ci 313 ne leen yéenay sama mursal yéenay sama làmmeñ dem leen wax ak jaam ñi pour ñu dégg ma parce que dañoo fàtte te dañoo war a fàttaliku kan may fàttali ci kenn la ci ñooñu 313 mu tànn si 25 indi leen ci alquran ci biir 25 yooyu mu tànn si 5 muy ulul asmi fasbir kama sabara ulul asmi mina rusuli moo tax yàlla bi nga ne bërët jëm ci yàlla mu ne xoolal ulul asmi fañ jaaroon yonent bi lem dajul màkk amul te ku yàlla bind moo tax
amul lum daju te baat bi rek la yëkkati woon xoolal yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam nga xam ne tabaski bii ñu doon féetee nit ñi di ci solu di ci ñaw di ci def lu ne te xamuñ luñ mooy sabab bi waay xellantew naag jullit ñi xam lan mooy ay lay tabaski konoon benn jëkkër benn soxna doo ci sonal jëkkëram dana xam ne bis bi tawhid moo ko jël demal sa Haajara yow soxna bi sonal sa jëkkër ci tabaski Haajara Ibrahima ko yóbbu ba sa xuuru Makka ya mu ne ko toogal fii nga xaaram muy dem mu ne ko koo may bàyyee mu ne ko bàyyee naa la yàlla mu toog déglu yàlla te booba soxna saa ngi toll si matu mu dem mu am doom ci gannaaw mu metti lool soxla ndox amu ko li sos tabaski laa lay jàngal yow mi ko jàppee noos ak di si sonnal nit ñi si ñaw te boo demee ci fuqaaw yi sax dañuy wax ne tabaski du farata nga ñawal sa soxna soo demee ci fuqaaw yi rafet na nga defal ko mais du farata du lu war daal du waajib ñaari période rek la ñu wax ne waajib la nga ñawal ko yëre mooy bu tàngee wala mu sedd waaye amul benn effectivement bu doon waajib si nga ñawal sa soxna pour jàngal la rek ne la nit jullit da ngay bàyyi sa xel ci l'islam gannaaw reconnaître nga ne yow jullit nga kii sa jëkkër dafa am lu la boole moom te loolu xaqiqa la mais fekk xamoo ko da nga koy sonnal mais da ngay fexe xam lan mooy principe bi l'islam yi pour nga mën ciy tegee pour dund gu baax am njaboot gu baax pour ñu mën a nekk dara Haajara loolu moo ko dal bi jëkkëram demee mu toog mu ñëw yàlla soxla ndox amu ko mu yéeg di wàcc safa marwa li ko indi tey soo demee Màkka foog nga dox ko juróom-ñaari yoon benn soxna moo ko indi di yéeg di wàcc ba yàlla balal ndox si tànk ba xaleem mu ñëw fekk ndox maa ngi ball mu ne ko sam mooy dalal ci langu Ibra mooy sam mooy dalal ndox moomu dal tey boo demee Màkka moom la ñu wax ne mooy sam bi nga xam ne ku ci naan sa mbir yëpp baax na waaye gars yi dégguñ leen bi sam du ndox mu ñuy naanee ci gémmiñ sam si nopp lañ koy naanee mu jóge ca dem ca xel dem taa ci xol gis nga li yóbbu nit safara du jaar ci gémmiñ li yóbbu nit safara ci nopp lay jaar dem ci xel moo tax yonent bi mu ne waxtu wooy jëw yaa ngi mel ni ku tiim sa mbokk jullit di ko lekk Haajara mu toog am doom ji ñu tuddee Ismaïl ci barkeb toog gim toog yéex a am soxna yéex a am doom lool moom Ibrahim mu dem ba am fukki at ak juróom-ñett yàlla ne ko rendil sa doom pour xamal la lan mooy cosaani tabaski pour nga bàyyi ko xel mu ne bi muy rendi doom ji seytaan na ko cëm yaa ñàkk fulla sa doom ji la war a doon nga koy rendi mu jël xeer di ko sànni loolu moo indi sànni jamra soo demee ñu ne la faral juróom-ñaari xeer yooyu ngay sànni moom lañ tuddee jamra muy juróom-ñaari xeer pourtant juróom-ñaari xeer yooyu mu ngi ci yow nit juróom-ñaari organe moo nekk ci moom jëlal sa juróom-ñaari kaw yi rek lii ay xeer la nopp xeer la mooy da ngay fexe sànni ci lépp lu duhut yàlla bët xeer la fexeel sànni ci lépp gis lu duhut yàlla bakkan bi xeer la fexeel dund ci yàlla sori lépp lu duhut yàlla ci dund làmmeñ xeer la dégg ñu ne làmmeñ bi bal la mooy masalal xeer la fexeel bu muy génn rek mu nekk njëriñ soo defee lii sànni nga jamra Ibrahima fii la jaar rek Ismaïla ak Haajara loolu dañ koy féetale boor pour xamal la ne la am na looy sonne jarul sonne am na looy meree jarul meree parce que soo xamee l'islam da ngay doppalu te l'islam moo ñu fi silmi kaa fa benn da ngay dugg wala nga génn rek da ngay nekk jullit wala nga nekk yéeféer wala nga nekk munaafiquuna tey yaa ngi ci jullit ñi suba yaa ngi ci yéeféer di jël ay wax di toxal kooku moom wa iyaasu billah kooku moom fi darakil assaali min an naar loolu la yàlla wax kon su ko defee xam-xamu maarifatu billahi la Baay waxoon dafa toog ne xellentew naag jaam ñi xam kan mooy Cheikh Ibrahima Niass pour lan pour dimbale jaamu yàlla yi ku am sëriñ laaj ko yàlla ku am sëriñ laaj ko yàlla ku amul sëriñ butil sëriñ bu la xamal yàlla
sëriñ mënul ñàkk nit dafa lottu ci yar boppam gis nga nit ni mu lottee ci jàngal boppam araf yi noonu la lottee ci xamal yàlla boppam mënul nekk mukk gis nga dafa am lu nekk ci yow loo xam ne feeg wonuñ la ko doo ko gis njàng moo gën a yomb mais mënuloo ko defal sa bopp da ngay dem si ustaas mu lay jàngal abajada wala ABC ba keroog ngay ràññee yàlla yi tamit gis nga dafa nëbb ci yow lool bi iqtifaa minu ala qurbi mar'a wa bi siddatu suhuri xafa maanaam Cheikh Abdou Qadir Jeylaani nee na feeñ gin feeñ boobu moo waral nëbb gu tar gi looloo tax kenn ku ne nag war a dem wuti docteur boo xam ne daf lay opérer sa xol bi génne la ci mboolem jàngoro yonent bi opéré nañ ko xaruñ xolam ba génne ci benn lumb bu ñuul ñu ne lumb boobu moo doon li koy teree këñaan li koy teree soxor li koy teree siis li koy teree ree ñu génne ko benn lumb bu ñuul ñu ne ñu tëjaat waaye ñun ñi ne borom daaru opéré wuñ mais du opéré xar dënn bi ci paaka wala leneen déedéet moo tax suñu waxee ne yonent bi amul bàkkaar mu ne borom daaru nee na déedéet yàlla ba mu ne inaa fatahnaa laka fathan mubiinan li yaxfira lakka googu yonent bi la doon wax mais bu fekkoon ne waa Màkka la doon wax lëkkum lay wax li yaxfira kan lañ jéggal li yaxfira jéggal lay firi kan la ñu jéggal yonent bi la ñu jéggal lii bàkkaaram mooy lay génne ci moom loolu mooy bàkkaaram loolu mooy ijaab bi doxal diggante moom ak boroomam moo tax léegi-léeg ahlu sariya su ñu ne demal jàpp nga dem raxas loxo raxas tànk raxas sa xar kanam masa bopp pourtant cër yooyu yëpp ngay raxas am nañ kilifa tànk am na kilifa loxo am na kilifa bët am na kilifa ñoom ñëpp am nañ kilifa est-ce que kilifa gi raxas nga ko seen kilifa ñoom ñëpp mooy xol te bu tànk buñ ko raxasee te xol setu mais amul njëriñ bu organe yëpp jeex xol mooy seen kilifa xol boobu nag ndox ma koy laabal du ndox mii di xalee ko ci rëbbi bi wala ci teen bi ndox moomu da ngay dem caawaxe aarif tatahar bi maa il xayb in kunta sa sirrin soo bëggee laab da ngay dem ca ndox mu fàddu ma nga laabee ca ndox moom moo jotee ci xol su xajee tabbi rek xol bi dafay seey dafay sedd dafay neex kooku mooy pépp aarif billahi moo tax borom daaru bi mu ci yegg mu ne maa ul kawsar ball na daaru maa ul kawsar ball na daaru ndox mooma ball daaru du ndox muy ballee ci suuf mais ndox moomu ndoxum sirratul ilahiyya la ndox moom moo ball daaru mu ne talal naa sama loxo boo àdduna wërngal këpp loxoom boobu nag mooy ndawam yi nga xam ne ñoom la joxoon xam-xam bi jox leen digal na leen dem leen ngeen tasaare ji ko dem leen ngeen tasaare ji muy lu metti su ko defee ñun xadara bii ñu nekk xadara borom daaru ndax suñ maam ngóor amul sikki ne jàmbaar la woon ci toolu borom daara bi nettali nañ ko fekkee wuñ ngay nettali nañ ko noppam ak borom lu wolof ci wax jàmbaar la woon ku gëmoon borom daaru la wutaloon na ko sax bis boo xam ne daf ko jagleeloon muy toolu àll ba lañ ko doon tuddi ñii am nañ luñ ci fekkee ñoom mbay saar ñi kon xadara bi xadaraam la jegete sori dafa am xoolal borom daaru fi mu dëkk ak ñi ko wër ñëpp réeré ko ba léegi ñu gaa yi naanaguñ non naanaguñ ba léegi gaa yi naanaguñ ci yàlla ñi ko wër ñëpp laa ba léegi gaa yi naanaguñ bàyyi mu ne saalum day weddi mbay bàyyi ñes loolu la wax xoolal bi mu yëngalee faydu bi koosi xam nga ñan ñoo naan faydu bi nigériens yi ñoo naan faydu bi ñoo xam kan mooy Cheikh Ibrahima Niass waaye borom daaru waa mbudaay ñoo ko xam moo tax mu doon wax ne mbudaay mooy sama xol te xol mooy li gën a fort ci nit mbudaay mooy sama xol jëmm ji ni Cheikh Souleymane ñaan mu ne ko demal mbudaay nga ne leen yonentu laa yow yaay lamp mbudaay lamp nag li njëriñam mooy leeral kon yow yaay leeral su mbudaay tojee lageen dana toj te bu lageen tojee adduna bi toj adduna mi nag toj ña ci darajaam dugg na ndakaaru toj ko ci xam-xam
ñëpp wuy si ko si daraja sanga mu tedd boobu kookee tey moo ñu gane si jotaay bi sax dajee la rek dajeeg jëmm yi dajeeg jëmm dafa am taxsibuhum jami'an wa qulubuhum shatta mooy jëmm yi daje nañ mais xol yi ànduñ de déedéet taxsibuhum jami'an mais wa qulubuhum shatta alquran waxoon mu ne seen jëmm yaa ngi dajee si ànd ak yonent bi de waaye seen xol yi daje woon seen secret yaa ngi génn ci biti te munaafiqoon yi ñoo koy génnee seggal mbir mi ñi si bokkul génne leen billahi la si la ilaha illa hu su boobaa nag ñi jàpp ci yàlla nañ rafetal soo weetee wettalekol yàlla soo weetee wettalekol yàlla soo wettalekol yàlla sa kàddu na nekk kem lam ñu yaree moom lim ñu yaree mooy xaal bi na nekk yàllay kese xaal bi na nekk yàllay kese bu ñu waxtaanee leneen lu dul yàlla mais lii dafa neex buñ ne ko yaa yàq ndaw ñi waaw mu ne balaa ngeen a xam ne maa yàq rek ma pare ci ñoom mu ne borom yàqu ma demay defar waaye ñëpp xam nañ ni jëmm ji démb ak borom daara dañ ko waxoon ne ko wolof bi nax na la loo liggéey rek dem jox ko mënoo am sax néeg bu baax sa morom yaay raw nañ la sa morom yi takk nañ soxna sa morom yi tabax nañ raw nañ la lu ne bu bay ba ne wàcc rek mu miraas boppam dem jox borom daara billaay walaay tàllaay mu ne dajale na ay xar yu bari ba waa dëkk bi naan ko Souleymane am na lu mu bëgg Souleymane am na lu mu bëgg nee na mu dajale xar yëpp dem jox ko borom daaru bi mu yeggee si borom daaru ne Cheikh Souleymane xam naa lu mu ne kàddu boobu daf ko neex Souleymane dafa daanu leer du teggin si ñun ñu wax ko waaye nag dañuy nettali taaree mu ne Souleymane dafa daanu leer kon kookee tey mooy ruuxu péeb Cheikh Moussa bi mooy ruuxu péeb bi loolu amul benn sikki sàkk ñu ko koy seedeel bu wér te ñun doy nañu tey doy nañu ëllëg parce que won nañu lu ñu doy te loolu xam-xam la ak leer bëgg ñu dëgg mooy bëgg Cheikh Souleymane Niang waaw nga jàpp ñu dëgg mooy nga jàpp ko loo wax ci moom ci lu ñaaw nag nga yëg nga ñàkk yëg wax nga ñu lu ñu naqari waaye duñ la ko jàppee nag parce que loolu laa dara bi laaj waxtu way tagg sa waay rek am na ku koy ŋañ waaye nag du tee yow nga maasale lépp loolu mooy lam ñu doon wax ne da ngay yemale ñaar ku la tagg ak ku la xas giiju fanaaw googu man yegg naa ci ba yëg njëriñ li ma yegg ne si xadara xudsi bii ma nekk nit mënatuma wax lu ma naqari nit mënatuma ko def du soxna du doom du xarit du àndandoo du kenn xadara boobu laataa may ñëw si moom sax am na lu ma si doon xenc mais bu ma yegsee si moom sama xel dal na ci moom parce que xam naa ne cër bi ma doon wut ci yàlla ci moom rek lay mate loolu ñu ngi ko koy séddeel nee naa ko suma giiru dund du ma mës a toog suma soxna toog ma ne ko moo ma tooñ wala moo ma dugg du am du ma kalaame suma soxna parce que jihaad la boo xam ne maag moom la maag suma soxna la mais du ma suma diggante ak suma seen déedéet jihaad la waaw jihaad bi du yonent bi sahaaba yi la yow yaay xeex ak sa bakkan pare liñ lay wax nga dégg ko parce que dafa am loo soxla ci yàlla te loolu la tax a jóg moo tax ma ne ko du ma la kalaame mukk du ma toog suma soxna toog ma ne moo ma def nang du am mukk loolu laa koy seedeel te dama bëgg taalibe yi ñu jëfee ndigal loolu nañ jëfee ndigal loolu parce que itam moo ñuy dimbale man loolu dama ko gëm di ko dund waaw loolu laa gëm te dama koy dund wala kulli xaal ñu ngi koy ñaanal yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax jëmm ju baax la ju tedd ju sell la ku bëgg yàlla ku bëgg yón Cheikh Moussa Cissé Ndiamb borom daara te it laa ilaaha illallah laa ilaaha abonné leen ci seen site Niane TV Niane TV au service de sang Cheikh Souleymane Niane Ndiambe borom daaru borom Goudaye Séréer laa ilaaha woy leen di suivre suñu ay programme ci suñu page Facebook YouTube wala Instagram